أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokay tay ñoo ngi bëgg waxtaane Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba fi mu tegoon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ni mu ko bëggee woon te loolu dañ koy sukkandikoo rek ci ay mbindam. Serigne Touba dem na bay wax naan billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi ca xasidaam gamu tënkee min allawhil mahfudi bokkut ak min allawhil mahfudi ga tàmbale nag min nii liman lahul wujud wal xinam hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon saxaaba yi ne leen kenn ci yéen du gëm yàlla mukk lu dul ne maa ko gënal mbokkam gënal ko alalam gënal ko léppam ba gënal ko boppam. Seydina Omar ne ko yooyu nga wax yëpp yëg naa ne yaa ma ko gënal ba mu des saa bopp nag mu ne ko gëmagoo. Seydina Omar nee na fi saasa ma yëg leer gu dugg ci sama xol àggale ma ca daraja jooja yenent bi di wax fi saasa ma ne ko yenent bi fi mu ne yëg naa ne yaa ma gënal sama ndey gënal ma saa baay gënal ma saa jëmi bopp. nee na mu daal ne ma alaana yaa Omar yaa ngi doog a àgg ci dayob gëm kon gëm dëgg nag. waaye Seydina Omar jàmbaar la joo xam ne jàmbaari lislaam la loolu beneen niveau lees di waxee rek waaye du jëmme gëm yenent bi gëm yàlla dong gi nga xam ne mooy gëm ci daraja bu njëkk bi. sëriñ bi nag daal di jaayante woon ak yàlla jaayante ak yenent bi alayhi salaatu wassalaam ca xasida ak Futuhul Mukarram fi am daahil mukarram daf ca waxoon ne ubayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa dafa wax ne maa ngi jaayante tey ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci danaa ko liggéeyal te maa ngi ñaan yàlla sax ci liggéey googu. boo demee sax ba ca biir ma nga wax benn nazmi wan nasri maa ngi jaayanteeg moom ci danaa ko woy ci prose woy ko ci poème muy wesar ak woy wuñu nos. wax ne bayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida ca auzu billahi min mayli li xayri rida. wax ne jaayante nag moom ci sama xol te boobee samay gët gisu ko waaye maa ngi koy sàkkoo liggéeyal ngir jëmmi suñu borom loola nag ma teg ko ci sa bopp mu mel ne lu ma war muy di ko liggéeyal. bayaahul qalbu ma al aqlaami ka misli bayatil malal alaami nee na sama xol bi sax daa jaayanteeg moom sama xalimay jaayanteeg moom ci dootul def lu dul di ko tagg na mbooloo ma jaayante woon ak moom ñooy saxaaba ya bayaatu xayral mursalina zaxatirab naawiya hijratin wa nasrin ka sahab jaayante nag yonent bi alayhi salaatu wassalaamu booba maa ngi ndoxandee mu nekk ma fa ma dëkk maa ngi amoon yéeney ci jaayante googu gàddaay comme na nga xamee ne noonu la ko ñooñee dafay woon ànd ak moom muy saxaaba yooyu. xam le ne amut lenn loo xam ne ca la wéeru lu dëgër lu mu yaakaar lu dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ala lazi taqazutuhu wasila laka wa fi'lahu waqila moom dongo laa jàppe muy braas buy jëm ca saa borom la muy def bëgg naa ko la muy wax bëgg naa ko. maali siwal muntaqa lil malikil wali wasilatan wa kafaani kulla ahwali amut lenn lu may yaakaar di ca wéeru lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na mu fegal ma bépp njàq rek bépp tiit. la abtaghi ghayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila zahara li anna rasulallahi wasilati qatan ila al ilahi baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. loolu la muy tegtale mooy sëriñ bi fi mu tegoon yenent bi ak na mu ko joxe woon boppam ak na mu doon wéeroo ca moom. sëriñ bi it ku bëggoon a dem ziyaara ji yenent bi la ngir mbëggeelam googu mu ko bëggoon dem ba wax ne wa shawqu yakwini ni ma ko bëggee dem na ba mel ne dañuy jël ay rab di ko ñaas ci sama yaram wi ca gannaaw ba ñu ko tàngale ngir bëggeel gi ma ko bëgg yëg-yëg boobu laa ci am. wax na yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min milir biladi zahaba yaminu rabbiya liqaahu ahab ilayya min mil
بيوت يذهب محبتي المختار سيدنا محب المغانين wala hubbil maganiya wal ahlina wal walada giñ ne ziyaara yenente bi moo ko gënal ñu feesalal ko dëkk bi yépp ak i wurus ak i or ngi ñaat ne feesal këram wurus ak or ziyaara yenente bi ko gënal wax ne bëgg gi ma bëgg yenente bi far na ci man bëgg ko mu àdduna far na ci man bëgg njaboot far na ci mit bëgg doom fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidau daay jismihi dami wa ahli wa awlaadi fidau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada Sëñ Tuubaa ne bu doon yenent bi kenn mën nañ laa jël di la teg fi barabam nga mën koo remplacer waaye loolu mënta nekk moo tax mu ne lawkaana yuf da aka neexoon ñu mën koo jote bu doon mënees nañ koo jotee de man maa koy jote bu deretam na day génn ma ne nañu génnee sama deret man bu ñu ko naree lor sama làmmiñ du ko fekkee sama loxo du ko fekkee sama ndëggu tànk du ko fekkee ci dox loo xam ne dana tax ba defu ko lor bu fekkee lu ñu war a joxe ba defu ko lor wala lu ñu war a wax ba defu ko lor sama làmmiñ du ko fekkee sama loxo du ko fekkee samay tànk du ko fekkee fu deretam nar a génnee sama derete koy wutu fu mu nar a tawatee sama yaramay tawat daal di wax ne sama deret sama ñoñ samay doom jote naa ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam buxtu bi xubbil muntaqa bi kalimi min asasin li masashin bi qalami bëgg gi ma bëgg yonent bi day fesal naa ko wax naa ko avoué naa ko la tàmbale ca 1301 jàpp 1330 wax naa ko waaw jàpp 1340 lépp wax naa ko kon sëriñ bi ku bëgg yenente bi alayhi salaatu wassalaam la qaala al muhibbu li rasulillahi muhammadun sibtu habibillahi wali talazuzi wali tabarruki bihi li kay nuqa jami al mahlaki nga xam ne demoon na ba nee na damay bànneexoo yenente bi waaw wali talazuzi ngir bànneexoo ci tudd gi ma koy tudd wali tabarruki ngir barkeeloo ko moo tax ma taalif xasida gi ngir ñu fegal ma bépp alkande kon sëriñ bi am na fu mu teg yenent bi kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artajo arqabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz yow yàlla jamono ju nekk maa ngi sàkku nga won ma gisee yenent bi li ma sàkku màgg na rëy na waaye nag yow lu nit sàkku lum rëy fi yow mën nga ko defal te du la wàññi dara moo tax may sàkku fi yow lu rëy ndax dangaa rëy laallahu yalxaduni wa yazkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanzuru laallahu yuhibbuni wa yazkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanzuru aka neexoon ma dajeeg yenent bi ba mu siggi ne ma xinneet xool ma tudd sama tur sama yi jagadi woon yëpp mu jagal ko geesu rek daal di xool fan wàll gi ma féete wanzur ilayya bi nazratin tamhu biha ma bi min ad-da'i al-qafi wa ashfiqa kun munqidhi mimma iqtafa bi takarrumin wanzur ilayya bi nazratin tanfi ash-shaqa judli bi rawdi harunin dama mumtani'an wa nazratin li hab yunqa biha darani nabiyyun jammala Allahu zatahu kama ahsana al-akhlaq bit-tuhri war-raqi wajhu an-nabiy anwaru min badrin wa min kulli munirin fa huwa bil madhi qamin wajhu nabiyi dhil madaya al afyadi akhjala shamshan mukhjilan badra yadi Sëñ Tuubaa wax ne yenent bi siggal rek xool ma xool boo xam ne lépp lu nekkoon ci sa jëmm ji ci tawat da koy far nanga ma musal nanga ma fegal ci sa teddaanga xool ma xoolin goo xam ne texee di lay dàq ci man tagg yenent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay jikkoom ak màggaayam ak li ko borom defal daal di wax ne nag taabu fikri wantizaamu kalimi fii xidmatil muxtaari faxri xalimi sama xel mu sonn foo amee saa bu ma jëlee sama xalima di rëdd di organiser na leen leer ne du jëm fenn fudul ci liggéeyal yenent bi alayhi salaatu wasalaam ma boromam tànn am leef la moo xam ne buñ ci tàbbi woon duñu ci jeexal ni sëriñ bi bëgg yenent bi lu yaatoo yaatu la li mu ci wax daanaka xasida yépp loolu lay tegtale dañ cey barkeeloo lool rek